kañ dama bëggoon a wax ne kon ñun ak catholique yi déjà dañoo dëkk ci dëkk bu rafet. Naby Vision. ku nekk am nga sa xaritu catholique ku nekk am nga sa dëkkandoo catholique ñuy dund bu rafet tabaski ñu bokk ko feetu jullit yi suñu amee lu ñu rey ci seen xar néew na bëri na ñu coppati ci jox catholique yi seen nga lax lu ñu am néew na bëri na ñu coppati ci jox jullit ñi mu nekk nag ànd bu rafet. ñu nekk benn exemple sur le plan international mooy cohabitation bu exister entre les musulmans ak les catholiques beneen bi ñu dem ba fii Sénégal am cimetière yoo xamante ni cimetière mixte la man mii xam naa ci dara man miy liggéeyee Joal waa léegi diine bi nit warta bëgg a def politique utiliser ko làkkatu ci ginnaaw religion ndax soo làkkatoo ci ginnaaw religion nit dina la bëgg a tontu wax loo xamante ne ni dina laalaale sa religion ndax gëm-gëm dafa foox loolu dama bëggoon mu leer kon wax ji du waxu catholique ak musulman waxu benn nit bu wax muy Ousmane Sonko. Naby Vision. nekk politicien bokk Pastef benn abbé tontu ko tontu gi mu ko tontu nag man ma gis ne am na tuuti connotation politique déjà. kilifa nag wax ak moom dafa métti parce que sooy wax ak moom dangay xool seggaat baat yi nga xamante ni moom nga war a wax ak moom mais ñun mun nañu wax ak n'importe quel kilifa peu importe sa connotation religieuse nga nekk catholique wala nga nekk jullit pourquoi foofu laay njëkkee amoon na jamono sunu kilifa maam Mactar Gueye dafa am benn téléfilm bu doon jàll mu ne waaw ñu jël tur yi jox leen ay jaar ak yooyu mënoon nañ leen jox wax turu catholique yi jow mettit lu ko jullit yëpp booloo ci ne ko waaw yow yaa tooñ ba maam Mactar génn baalu kon ñun amuñu benn problème ak catholique yi amuñu benn problème ak jullit yi mais kilifa gi mooy abbé kilifa gi lañ lay wax parce que man yaakaar naa ne képp ku nekk ci diine ba am fa benn dayoo ba rek kilifa nga yaa xam diine ba nga bokk déjà mënoo di wax ak man église ni ma leen xamee ci seen yar ci seen teggin nitu diine rek ak diine boo gëm rek dañoo bëgg yar bëgg teggin. Naby Vision. te bokk na ci yar bokk na ci teggin sooy wax ak nit nga tudd turam wala nga jox ko cër bi ko yàlla jox suñu nee lettre ouverte mun nga bind lettre ouverte à monsieur Sonko président de Pastef wala lettre ouverte à monsieur Sonko premier ministre mais sooy wax nga ne turu nit ki doo ci jaar di def ay métaphores di def ay comparaison cela veut dire que mën na signifier benn mépris boo xam ne yow tax na bëggoo wax ak nit ki nga baal ñu nag kilifa gi. ñaareel bi am na benn domaine boo xam ne soo fa glissé rek dina tax ñu ne kii kat waxatul ndax diine bi mais li muy wax ci politique la ko teg ma ñëw parce que yaa ngi wax ci sa biir wax nga naan suñuy xeexal diine yi am na certaines personnes yoo xam ne xaw ma amuñu probité morale bi seen loxo setul xaw ma noo ko waxee noonu bëgguñ cee dugg loolu lu ñu naan wax ju yegg dafa ko moom kon déjà yaa ngi def référence wala yaa ngi def allusion li xewoon en 2021 ay bakkan yu bari dee ci ay nitu diine mooy xam église bi moo xam diine jullit bi ñu booloo ne lii nañ ko lijjanti en douce ba li xew yépp daal di xew kon déjà sooy wax nga naan am na ñoo xamante ne nii amuñu lii pour mun a défendre diine bi déjà loolu tooñ la. Naby Vision. beneen bi lan moo tax ñun mën nañu taxaw wax ak yow kilifa gi te duñ la damm sa xorma parce que imam yi bokk ci ñun saay bu ñu duggee ci politique bi dañ leen di tontu sur le terrain politique il faut que ça soit clair nit da nga naan man nitu diine laa nga yem ci sa diine di wax sa waxu diine su ko defee kenn du la fa fekk di la wax lu la métti mais soo bëggee làkkatoo diine bi di wax loo xamante ne nii day laal politique nit ñi dinañ la tontu parce que wax ju yegg dafa ko moom te Sénégal kenn dof ko fi man liir naa texte bi liiraat texte bi te déjà man je pense que Seydina Ousmane Sonko waxutoon sax ak l'école privée catholique ndax fii soo jëlee école bu mel ni P12 jël école bu mel ni Immaculée Conception ñoom amuñu problème boobu ñaareel bi état bu nekk yow yaay xool ban façon état nga bëgg a am le Sénégal dañ la ne même si majoritairement nous sommes musulmans mais c'est une république laïque
la laïcité c'est pas une nouvelle religion comme ni ñu ko tubaab bi bëgg a joxee la laïcité du religion bu bees ndax su nekkoon religion bu bees mooy ñëw taxaw ne li fi nekkoon de baaxul. La laïcité c'est juste la liberté que chaque personne puisse faire ou bien puisse pratiquer la religion de son choix sans être Naby Vision. sans être comment dire sans que ñu ko koy xoñoñal wala ñu ko koy indil problème. te man la ma gën a métti à chaque fois suñuy joxe exemple dañuy dem naan waaw France nii non bu ñu wax France nii parce que France dañoo xool seen république ni ñu ko bëgg a doxalee ñu doxalee ko Sénégal xool seen république ni ñu ko bëgg a doxalee ñu doxalee ko ban ñàkk fayda la ñu war a am ba suñu neexee rek suñu bëggee ne nii rek ne waaw France nii. France am na lu ñuy wax ay nudiste lañ leen di xaw ma ñoo xamante ne dañuy summeeku comme leen seen day juree di doxantu te dañ leen jox liberté boobu parce que France la est-ce que fii Sénégal nit sañ na ko fee def. parce que deux républiques yi bokkuñ France soo fa demee yow nga bëgg ne man ñaari jabar laa bëgg ñaar ñi ngay takk d'accord xanaa liberté fa la yem kenn naxul kenn man góor laa nee naa damaa bëgg a takk ñaari jabar ki ma takk aaw nee naa ko damay takk ñaari jabar mu ne waa d'accord naa ñaareel bi nee naa ko am naa jabar ba pare mu ne waa d'accord naa mais pourtant loolu liberté la parce que ñëpp d'accord kenn naxul kenn mais dañ la naan nanguwuñ ko pourquoi nanguwuñ ko parce que seen république la. suñ ci doon joxe exemple lañ ciy joxe ñun nag fii Sénégal dañoo ne république laïque ku nekk sa diine na nga ko def nam la neexee te bu ci kenn xoñoñal kenn bu ci kenn mettitil kenn bu ci kenn ber kenn moo tax kilifa bi abe sooy wax. Naby Vision. benn xoolal baat yi nga xamante ne ni moom ngay utiliser. mu ngi mel ni tey man may wax ak yow rek di naan kooku noonu kooku sol yére bu weex bi kooku def li loolu signe de mépris la te la religion est amour Dieu est amour les prophètes sont amour mu yàlla mbëggeel la diine mbëggeel la yonent yépp ay mbëggeel lañu te mbëggeel mooy li nga xamante ne nii soo ko amee sa diggante nit ak nit balaa ngaa xool diineem xeetam ñuul na weex na gàtt na mbëggeel bi nga am ci moom gëm na yàllaa ko defar yàllaa ko moom ngeen nekk deux créatures moo tax lépp looy wax dangay xool ni nga koy waxee ba mu rafet te doo vexé kenn doo indi coow ci pénc mi te wax joo xam ne danga kaa wax rek coow am ci pénc mi ah war ngaa ne waaw man nii li ma wax maa ëppul loolu rek déjà ci forme bi la ñuy waxtaanee ci forme bi balaa ñuy dugg ci fond bi. beneen bi nit ki man mënuma ne bëgg Bamba mi kat dama koy xas parce que yaruwul te fekk bëgg Bamba moomu mu neex ma wala mu naqari ma kilifa la ci réew mi ndax le premier ministre kilifa la ci réew mi ba pare naan ko bëgg Bamba jéggal ma de damaa joxe exemple rek yow laa njëkk a gis maa ngi jéggalu bu baax bëgg Bamba man naan bëgg Bamba waaw dangaa war a waxee ci yar waaw dangaa war a waxee ci teggin waaw dangaa war a waxee man mii est-ce que man faruma yaraduku Naby Vision. est-ce que man faruma yaraduku pourtant sa dayo li nga tekki ci réew mi war na laa may nga bind une lettre ne damaa bëgg a jàkkaarloog Ousmane Sonko ngeen toog yéen ñaar nga wax ko sa xalaat kilifa gi abe pourtant dialogue bu mujjee am bu Macky Sall organisé am na benn abe bu jóg wax li muy wax bi mu ko waxee ba pare ñun jullit yi ñoo naan minorité bi écrasé nañ majorité bi xoolal wax dëgg bi nu ko minorité bi ñemee wax lii lañ doon xaar ñun ci suñuy kilifa diine ñun jullit yi nga xam ne kon xeebeel amu fi yabeel amu fi suufeel amu fi dara amu fi nga xoolaat fii ci dëkk bi le président Senghor bokkutoon ak ñun diine mun nañ ne après les indépendances sax dañu ko imposer mais relation yu gën a dëgër yu mu amoon ay jullit la ko amal nga ne boobu yàgg na nañ wax ci le président wala le maire Barthélémy Diaz maire de Dakar su nekkoon ne ñun jullit yi du ñu naan ñun ñooy majoritaire loolu lañ koy dund suñu biir xol di ko yëg suñu bopp kon mun nañ ne képp kuñ bokkalul diine duñ la fal nomination na ku mu neex nommé ku nekk. Naby Vision. mais Barthélémy Toye Diaz fii ci Sénégal poste bu mu mës a am boo xam ne élection moo koy may ay jullit ñoo jóg voteel ko kontaan ci moom
suñ demee ba ne kii kat duñ ko voté la tamit considération politique la. kon ñun musuñu am problème mu religion, musuñu am problème mu xeeb nit ci diineem. te wax jooju sénégalais yu ndaw yi yu nekk bas étage sax dañ koy moytu bëgguñu wax jooju. foo wax ñu ne li man affaire diine du ma ci dugg, affaire tarixa du ma ci dugg, jàmm gi am Sénégal. kon nag yenn kàddu yi mënuñ ko yaakaar mukk mu jógee ci kilifa bu day ni yow. ma yaakaar ne man te bëgg a yaakaar ne kenn nekkul sa ginnaaw doomu aadama moom motul dangaa juum. bëgg a yaakaar loolu. beneen bi wax ji lan la problème mu voile. mais man pour man soo demee bay wax sa wax danga koy tënk ci diine wala nga tënk ko ci yoonu réew mi. su nekkee tënk nga ko ci diine bi nga gëm aayewul benn yoon jigéen bu muuru. xam nga kañ la doon am problème mu am loo xam ne catholique bi dafa ne man lii nangu naa ko, jullit bi ne lii nanguma ko, école bi daal di ñëw mu am problème. mais comme que muuru bi diine ba nga gëm yow abbe sa diine bañu ko te yow sa wax nga ko ne ko amuñu benn problème ak muuraay. léegi lan mooy problème bi. Naby Vision. te Ousmane Sonko su doon wax école française yi lay wax Jeanne d'Arc. te man li yaakaar naa ne au delà de la religion problème mu der bu ñuul la, problème mu moom sa bopp la. France ñoom seen école ñoo ko moom nee nañ jigéen du fa muuru ba tax diine bi nga xamante ni moom nga gëm te muuru bi nekkul loo xamante ne nii affaire mode la, nekkul li nga xamante ne nii affaire du lay neex nga def ko du la naqari nga koy def. recommandation divine la, da nga ko war a def par force. ñun ñu ko deful xam nañ ne dañoo deful li yàlla wax mais dañ ko war a def. France xëy aaye ko jigéen ñi mais dañu naan soo demee réewu jàmbur da ngay def sa toogaay. mais mënuñu nangu loolu France fii Sénégal sunu république nañu laïque ku nekk na nga def li la neex ci sa diine te bu la ci kenn bundu xataar. ñu xëy rek ne léegi nag jigéeni jullit warta muuru. suñ paree gis naa ñu bari pour jaxase dañu naan waaw école franco arabe yi nan la demee ñaña bu leen jaxase. école franco arabe ak école privée catholique buñ benn te musuñoo doon benn. pourquoi xam nga école franco arabe ñoom dañoo am seen programme bopp bokkuñu sax ak école générale bi ni mu amee programme. maanaam kuy def BFEM arabe wala kuy def certificat arabe wala kuy def bagu arabe moom li muy jàng ak man miy def bac général li may jàng ak kiy def bac général dans une école privée catholique nekk immaculée li muy jàng. Naby Vision. duñ bokk. tey xale bi nekk P12 wala mu nekk immaculée conception di def BFEM li muy jàng ki nekk CM Lamine Senghor école publique loolu lay jàng mais ku nekk école franco arabe du ko jàng. moo tax bokkuñu heure bu ñuy def examen bokkuñu diplôme bi ñuy am bokkuñu lenn. ak a neexoon tey ay catholique booloo ne ñun kat dañuy tijji école boo xam ne catéchisme lañ ciy jàngale la vie de Jésus, la vie de la Sainte Marie loolu lañ ciy jàngale parce que dañuy fexe ba suñu doom yi bu ñu fàtte diine bi ñu gën a mokkal diine bi. ñu ne loolu rek dañ fay jàng nga xam ne su ngeen ñëwee da ngeen di def seen catéchisme jàng saar yi jàng def wane chemin de croix nu muy demee. boobaa est-ce que yaakaar ngeen ne ab jullit dina jël doomam yóbbu ko fa du am. mais école musulmane yi ngeen di wax ñooñu ce sont des écoles qui ont des connotations religieuses l'islam baa fa ëpp doole leneen lépp dañ ko fay jàngale alors que dans les écoles privées catholiques programme général bi nga xamante ne ni moom la école Sénégal yëpp di jàngale muy école privée bi ak école publique bi moom ngeen di jàngalee. su examen amee ñooy bokk même examen bi professeur public yi ñoo leen di ko corriger. su ngeen amee BFEM la preuve nit mun na am BFEM P12 mun nga am BFEM P12 jógee fa directement ne man kat mënatumaa fay léegi damay dem école publique da ngay dem def fa seconde. kon même programme bi la su nekkee même programme bi la nag dañuy soumettre ci même règle yi. Naby Vision. je ne sais pas fi may waxee xam ngeen ko wala pas parce que gis naa ñëpp suñuy wax rek dañu naan waaw école musulmane yi non école musulmane yi bokkut ak ñee programme bokkuñu ak ñoom charte. man de leer na ma ne xanaa benn catholique du jël doomam na ko demal ci école musulmane soo demee lu ñu lay jàngal ñu lay jàngal alxuraan soxla woo ko. alors que école privée catholique bi jullit ba su fa demee programme bi nga xam ne su nekkoon public moom lay jàng moom lay jàngee moom lay jàng.
nañu waxante dëgg te yàlla mu tax te constitution bi dafa am lu mu maye mooy lu mu tudd ci ku nekk encore une fois dem ci diine bala neex te kenn bu mu la xoñoñal ba pare suñu waxee rek ñu ne waaw école privée catholique bi da ngeen ko war a bàyyee nii naana la déedéet école privée catholique bi c'est une entreprise privée parce que école entreprise la tey man su ma boole woon ak ay nit tijji école boobu day devenir une entreprise mais quelle entreprise benn entreprise spécifique la parce que entreprise bi nga xamante ne nii la dafa am mission de service public mission d'utilité publique lan moo tax ma ne mission de service public parce que jàng ci mbaggu état la tegu jàngal xale yi ci mbaggu état la tegu képp ku ko ci mën a dimbale dalay encadrer looloo tax foog mu jox la agrément jox la licence ba pare dañuy jox aide les écoles privées. Naby Vision. parce que l'école elle est privée sans être privée tey su nekkoon dëggantaan privé la dañu naan comme que ni ngeen ko waxee rek ñu defee ko noonu rek dañu naan comme que école bi dëggantaan privé la nañ jàng seen jàng bopp nañ organiser seen examen bopp nañ am seen diplôme bopp correction bi nañ wut ñoom waa catholique yi xam nga loolu ñun bëgguñu yegg ci extrémité yooyu te duñ fa mës di yegg. bëgguñu faa yegg te duñ fa mës di yegg parce que suñu constitution aaya nañu ko suñu diine aaya nañu ko dañ la naan carrément gëmal li nga gëm bàyyi keneen gëm li mu gëm mais munoo ne man gëm naa catholique laay dund catholique laa wóolu dëgg la yaa ko moom mais keneen ki du gëm lu mu gëm lan mooy keneen ki du gëm lu mu gëm kooku diine moo ko ne yow muurul suñu nee muuraay signe religieux la mais porte-croix signe religieux la amuñu ci benn problème tey suñ ko toppoo noonu ci diine bi am na loo xamante ne nii ñun suñu diine daf ñu ko aaye complètement peut-être diine bee aayewu ko complètement sur tous les plans nañ leen bëgg jàmm ñu dox jàmm catholique yi suñuy sœur lañ suñuy frère lañ kuy tontu nga tontu Abbé Ndiaye kilifa googu moom moo wax te xam naa ne moom mu ci boppam xam na ne dina juum xam na ne daa juum église bi ci boppam xam nañ ne juum na te xam naa ne dinañ ko woo parce que kilifa soo koy yedd doo ko yedd ci pénc ñi ko féetee kaw ci fu mu bokk dinañ ko woo wax ak moom. Naby Vision. lii yëpp nag lu ko indi balaa may dee rek waaye 95% yéen nii mais gis nga 95% yooyu suñu joxee impôt ba pare normalement donc 95% des impôts sortent dans la poche des musulmans ou bien des poches des musulmans loolu la ñuy jël séddale ko séddale boo xam ne duñ ci xool kii catholique la kii musulman la kii murid la kii tijaan la. te nag bu njëkk de wax dëgg yàlla sénégalais def nañ lu bari loo xamante ni ñàkk faydaa ko laloon mais day nekk ñàkk faydaa ko laloon sans nekk ñàkk faydaa ko laloon parce que dañoo amoon njiit ñoo xam ne motewuñ ko mëneewuñ ko nekk ay surga. France dugg ci ay loge maçonnique yoo xamante ne ni kenn du xam jël seytaane daf ko seen arme pouvoir jaral leen lu ne ba tax ñu ñëw ci dëkk bi nga xamante ne ni diine moo fi am doole di piétiner les valeurs religieuses li may waxtu duma ko tàyyee wax ku yaakaaroon ci Macky Sall pour mu défendre jullit yi xanaa bés bi mu taxawee ne man je suis Charlie bés boobu nga xam ne amoo ko la défendral diine ñun problème boobu la ñu amoon mais suñu yàlla mayee ñu am ay waay gëm ñu nekk ci bopp réew mi dinañ xam ne diine bu nekk daañ la jox sa cër jox la sa wàccuwaay mais duñ nangu kenn daanu ci kaw kenn dinañ contrôler majorité bi ñi nga xam ne ñoo fi ëpp ba duñ daanu ci kaw minorité bi mais dinañ xool tamit minorité bi ba ñoom ñi nga xamante ni ëpp ñu fi bu ñu briser majorité bi pour rek ñu naan jàmm dañoo bëgg mu am pour jàmm am foog majorité bi noppi minorité bi daanu seen kaw loolu du am ku ko wax da ngay nax sa bopp du am. état dina contrôler 95% yi ba bu ñu jël seen doole daanoo ko ci kaw 5% yi mais état tamit dina am fermeté ba 5% yi du ñu wax ni dañoo bëgg jàmm am ba bàyyi 5% yi ñuy daanu ci kaw majorité bi du am te du mës di am. Naby Vision. balaa may dee ñu ne débat bi dafa sensible buñ ci wax gis nga dafa sensible buñ ci wax mooy indi affaire yi di dem ci suuf ba xëy rek exploser dañ ciy wax kañ. excusez-moi ñun jullit di suñ ciy wax duñu am problème parce que ñaata yoon la ñu teg suñu imam wax ci moom
ñaata yoon la ñu teg koo xam ne ci nitu diine la bokk wax ci moom parce que nitu diine moom soo yemee ci église ba wax ci église ba dañ lay kañ jox la sa wàccuwaay yàlla sax day jël kersa dugal ko diggante yow ak sa yeneen jaam yi ak yeneen jaam yi mooy jaamu yàlla yi su nekkee nag danga caa génn bëgg a làkkatoo diine wala nga làkkatoo loo mënti doon sant tur di lancer say pic soo paree nga ne sama diine la ñu attaqué soo paree nga ne sama tarixa ngañ attaqué wax jaay bëri mais loolu sénégalais yi dundatuñ ko sénégalais yi ñoo ko dundatul parce que yow imam abbé sa diine bi nga bokk muy diine catholique église bi nga bokk nu ñu leen xamee seen yar seen orma duñ la doon may mukk ngay wax kan moo war a xeexal diine ak kan moo warut a xeexal diine sa diine bi nga bokk église bi nga bokk ñu xam leen ci seen yar seen teggin duñ la may mukk nga bëgg a wax ak koo xam ne kilifa la mu neex la kilifa la mu naqari la kilifa la parce que tey Sénégal àddina yépp kuñ ne qui est le premier ministre du Sénégal da nga naan Ousmane Sonko soo ko waxul tu as zéro su nekkee ci examen ngay wax ak moom nga ne jéppi nga ko doyadal nga ko naan ko cher jeune politicien nouvellement promu mooy yow politicien bu ndaw mu ñu doog a yëkkati mais ñan ñoo ko yëkkati ñi ko yëkkati say njaboot bokk nañ ci ñi ko yëkkati waa réew mi la nga jox orma waa réew moomu jox wu orma ñooñu mais man catholique dañ ko xam ci dal dañ ko xam ci wax yar te gis nga fii catholique yi duñ fi nekk naan waa dañuy jàppale suñu abbé de man leer na ma ndax catholique yi dañoo am fulla pourquoi soo seetloo am na affaire boo xamante ne nii je pense que Mame Mactar Gueye moo ko jiite du woon Jamra de xaw ma nu mu tudd noonu xaw ma Jamra la xaw ma abbé Jacques Sarr moom lañ jiital moom la ñu jiital keroog dialogue ba encore une fois seen abbé bi ki représenté les catholiques bu mu waxee ñun jullit yi ñoo njëkk a pare di ko tàcc di ko statut parce que gisuñu ci moom catholique gisuñu ci moom musulman luñ gis ci moom nit ku dëggu nit ki nga xamante ne nii liñ soxlaa nit ku am kàddu luñ soxlaa nit yi diine mooy su problème amee nga ñëw taxaw wax dëgg bi ñun jullit yi ñoo ko promulgué ñoo ko defal promotion ñoo ko statut ñoo def lépp ndax kontaan gu ñu kontaan ca moom. Naby Vision. mais am na loo xam ne su la ko yoon mayoon sax sa xel bañ la kaa may su la ko sa xel mayoon sax sa xol bañ la kaa may yow ab jigéen mu ne man damay muuru sama diinee ma ko digal nga ne ko déedéet doo muuru ba pare man dama comprendre quoi abbé bi ce discours bi rafet na dugal nga ci ay français dugal nga ci ay laconique c'est-à-dire que on a beaucoup de plaisir sur le plan rhétorique de lire mais su nekkee rek sur le plan vraiment lire ko pour génn ci dara du mën a am parce que yow tantôt nga ne way ñu xam nañ voile contre ñu ko on n'a pas de problème avec voile si on n'a pas peur de Satan on n'aura pas peur de voile xam ngeen voile ragaloo leen voile bañoo leen voile léegi où est le problème xam ngeen voile ragaloo leen voile où est le problème wala yow ragaloo voile parce que man yow laa bëgg a tontu bëggumaa tontu keneen ku weesu yow parce que lii saa bu problème entre diine amee problème entre tarixa amee day fekk kenn ci tarixa bi comme man tarixa Tidiane laa bokk ma jël sama exemple kenn ci tarixa Tidiane jàll baat moom mu ci boppam jël responsabilité jàll baat tooñ benn murit boobu au lieu mu tontu ko mu tontu kilifaam léegi nag su ko defee yeneen Tidiane yi ci seen yoon nekkul te jóg Tidiane yooyu tamit suñuy tontu au lieu ñu tontu murit bi wax moom mu nga xam ne moo wax intuitu personnel ñu tontu waale murit yëpp su ko defee problème daal di am moo tax tontu bi dañ ko yemale ci abbé waxalut église abbé waxalut catholique yi boppam moom moo wax mooy rek comme imam Dramé bu mu waxee naan yónnent bi daan na saaga tey ku wax imam yi tooñ nga leen waxalut imam yépp waxalut diine l'islam moom moo jël responsabilité am wax moo tax moom la ñuy tontu abbé bi tamit nañ ko jàppee noonu est-ce que vous m'avez saisi dama ne imam Dramé bi mu taxawee ne yónnent bi le prophète Mohammed paix et salut sur lui da doon saaga xam nga ñun waxuñu ne imam yi ñoo wax lii waxuñu ne jullit yi ñoo wax lii dañu ne imam Dramé moo wax lii parce que foog ñu def différence entre li nit ki wax ak li communauté am wax. Naby Vision. tey suñu nee jigéen day muuru loolu imam waxu ko loolu sëriñ waxu ko loolu daado waxu ko loolu benn jullit waxu ko diine bi moo ko wax mais imam Dramé bi mu taxawee mu ne yonent bi doon saaga loolu diine jullit waxuñ ko mais loolu imam Dramé moo ko wax. Mame Mactar Gueye bi mu taxawee film boobu am ku ci tudd Soxna Jaara ñuy wane jigéen ñi ñu kii mu ne
waaw yeneen tur yaa ngi fi ba wax ay turi catholique loolu diine waxu ko woon, Jamra waxu ko woon, imaam yi waxuñ ko woon, jullit yi waxuñ ko woon. Maam Mactar moo ko wax ñu dal ci kawam moom moo génn jéggalu parce que moom moo ko wax, keneen waxu ko. kon lii tamit damaa bëgg ñu jàpp ne abbé moom moo wax, ndax catholique bu gën a ndaw su doon wax dina waxee neneen. nan nga mën a waxee ku yem ni premier ministre nga ne yow doo tudd tëram, mais loolu day wone bañeel, day wone jéppiwaate. nan ngay wax ak ku mel ni premier ministre nga koy wax ci loo xam ne di ngay wax une chose aussi sensible nga naan ko amoo probité morale yow abbé. parce que nit su taxawee nga ne Khalil Mbaye mii yow de yow amoo dayooy défendre diine ji, man mi koy wax kon damaa jox sama bopp ne man am naa dayooy défendre diine ji. waxta amee noonu fan nga teg ne Ousmane Sonko amul dayooy défendre diine gi te ñun suñu diine yow génn ci bu baset. suñu diine génn ci ba set ñun ñu xool ñan ñoo am dayoo défendre ko ak ñan ñoo amul dayoo défendre ko. comme ñun tamit am na diine loo xam ne ci côté catholique dañ cay génn ba set. est-ce que ñun sañ nañu yow nga wax ba pare ñu ne amoo dayoo défendre diine catholique est-ce que am nañ ko? dañ la naan li nga wax église bi wax loowu la ko parce que tu ne parlais pas au nom de l'église, mais tey soo taxawoon nga ne way aux jeunes catholiques il faut avoir l'habitude de porter vos croix, avoir la fierté de porter la croix. est-ce que man am naa sañ suñu ne la yow amoo dayooy wax ci sa diine? déedéet. Naby Vision. kon lan lañ war a def? ku nekk na nga yem sa place. am na foo xam ne ñun ñëpp ko booloo parce que penc mi la, mais am na loo xam ne ku nekk na nga yem ca place. nan la jullit di jógee dinaan yow catholique bii amoo sañ-sañu défendre sa diine, amoo dayoo bi, wala catholique jóg ne yow jullit bi laaj moo tey sa problème. loolu kay ñun jullit ñoo war a toog xool ne kii kat am na dayooy défendre diineem wala amul dayooy défendre diineem. ay catholique ñooy booloo ne kii am na dayooy défendre diine, amul dayooy défendre diine. abbé am na coow loo xam ne muy jóg ñu ne lépp sa bopp la bindeeloo, waru la de. fii de li ma gis muy gàmm muy màggal muy lu munti am, même suñu benn kilifa su wàccee liggéey sax damay gis ne catholique yi ci seen baaxaay seen teraanga dañuy jóg ñu ne délégation église baa ngi nii, xalif ba recevoir la ngeen waxtaan. kon nag war ngaa moytu. imaginer fan yi coow yi am ko indi ko fan la jógee? du Daado Camara mu tëradi di wax ba làmmiñam tarxis, mais ci yow mi nga xamante ne ni dañ la ne le catéchisme c'est l'amour. ñu ne la ki ngeen di roy muy seen royukaay di le prophète Jésus, ñun ñu koy wax Insa, paix et salut sur lui. ñu ne la il est amour. lan la wax? moi j'ai pardonné, pardonnez-leur. il faut pardonner ceux qui nous ont offensés. Naby Vision. et demander pardon à ceux qu'on a offensés. Jésus loolu la wax, nañu baal ñi ñu tooñ te baalu ñi nga xam ne ñun ñoo leen tooñ. une telle religion d'amour, de pardon. nga génn nga wax joo xamante ni xale bu ko liir ñu tekkil ko rek day jànnaxe. parce que manipulation mënatut a am. man balaa maa def live bi texte bi démb ci guddi laa ko gis, dama koy liir di ko liiraat pour comprendre le sens de chaque mot. abbé kilifa nga te dañ la koy nangul. def nga lu baax kon benn tarxis du tax ñu wàccee la orme, du tax ñu wax la wax ju ñaaw, du tax ñu yàq sa der. du ko tax de, wala man mii du ko tax. ndax xam naa lu mu bon wéetoo nga ak sa borom ñaan ko. lu mu bon li nga gëm yaa ngi ciy def sa kéem kàttan. ñu la ciy sant di la ci gërëm. ñu ne la ngala nag débat bi nga indi génnal nga ne dangaa juum te dangaa juum, yow xam nga ne dangaa juum. ku ci ànd ak yow tamit ànd na ak yow ci juumte. fu may jeexalee nag nga gis waa APR seytaane yi naa fekk yi dëmm yi rambàjj. seytaane yi naa fekk yi dëmm yi rambàjj ñoom ñi nga xamante ne ni duñ mës di xool li nga xamante ni mooy intérêt Sénégal. ñoom toujours lu ñuy xool rek nu ñuy def ba politique. yéen sénégalais yi ñoo leen wëccu. parce que man mënuma comprendre au nom de la politique ak parti boo munti bokk, na nekk AFP, na nekk Gëm Sa Bopp, na nekk Alliance pour la République, na nekk PASTEF. Naby Vision. nit taxaw ne jigéen ñi suñu ñuy muuru waratuñ leen aaye fenn ndaxte Sénégal la ñu nekk. keneen taxaw ne waaw muuraay bi waruñ kaa nangu ci yenn école yi. yow jullit nga taxaw nga ne dangay défendre ki ne nañ aaye doomu jullit muuru.
pour lan parce que c'est au nom de la politique lii mooy wone république maçonnique bu ñu amoon lii mooy wone ñi ñu doon jiite gëmuñu yàlla gëmuñu yónnente bi Abbé moom gëm na mën na juum wante gëm na yàllaam gëm na yónnentam mais ñun ñu doon jiite gëmuñu yàlla gëmuñu yónnent gëmuñu mag ñu baax ñi gëmuñu alxuraan gëmuñu lenn ñoom daal lu ñu gëm mooy xastante dàggasante fexe ba jaxase nit ñi mais doomu aadama ma ne li ma xamoon muy diine catholique ak diine l'islam li baax mooy nga gis ñaar ñu war a woroo nga jóg dox ci ba juboo am mais politiciens yi nga xamante ne nii ñoom moom seen opposition du pour wax ne lii baaxul de xam nga lan mooy seen opposition ñaari xarit nañ leen tàkkale ñaar ñu bokkul diine doon maslaa nañ leen tàkkale jëkkër ak jabar nañ leen tàkkale ay dëkkandoo nañ leen tàkkale ay xeet nañ leen tàkkale te loolu su ma koy wax bu nekk dama ciy joxe exemple su ma nee ay xarit nañ leen tàkkale muy Seydina Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk ay xarit tuddante doom bokkoon fu ñuy liggéeyee ñu dem ba nekk politique xanaa kañ man su ma nekkee opposant dama leen di critiquer ne ñoom ñaar ñoo yem dañoo sikk waaye yéen ngeen di wax pour jaxase leen su ma nee diine bi da nga leen di jaxase ñun ak catholique yi ñu dëkk ay at am ñu ci tuddante doom di demante xew di waxtaanante suñuy secret di joxante ñam ku nekk wóolu sa morom di lekk wax ji am nga ñëw nga ne da ngay ànd ak kële àndoo catholique yi de Abbé nga àndal uniquement pour gën a alimenter benn problème wante yéen mënoo leen ko catholique yi dañoo mot lu ñu doon jullit yi mot lu ñu doon ñun ñu gëm ne da ngay gëm li nga gëm bàyyi keneen gëm lim gëm mais ci li nga gëm nag kenn du la ci attaqué ñun loolu la ñuy doxal dañoo gëm li ñu gëm bàyyi keneen gëm lim gëm. Naby Vision. suñu yoon du nekk ci ku sol croix suñu yoon du nekk ku def chemin de croix suñu yoon du nekk ci lenn parce que ñun suñu diine moo ñu ne gëmal li nga gëm te nga bàyyi keneen gëm li nga gëm mais suñu diine moo ñu ne amal fulla am fayda ba sa gëm-gëm suñ ko naree attaqué sa pas-pas suñ ko naree attaqué xeex ko ci sa doole xeex ko ci sa làmmiñ xeex ko ci sa xol te képp ku taxaw di attaqué le voile islamique muuru bu jullit di muuru suñu pas-pas nga attaqué dañ koy xeex dañ koy défendre léegi yow nga ne jullit nga tudd de surcroît Mouhamed nga tudd de surcroît Abdou Aziz nga tudd de surcroît Xaadim nga tudd de sëñ Xaadim nga tudd de surcroît nii nga tudd mais yàlla natt na la nga bokk APR donc ci APR boobu nga bokk tax na yow tey ñuy waxu jullit buy muuru nga ne déedéet nii kii laa ànd mais loolu seytaane la naa fekk la da ngay gëm dara wóolu ko vraiment c'est désolant su ma gisee yenn politiciens yi daal di jël loolu di ko utiliser. beneen bi am na rôle yoo xam ne rôle opposant la waru doon mais suñu demee ba mu nekk rôle journaliste wala rôle religion rôle quelque religieux parce que ñun tamit suñu diine bi am na ci l'islam bi ñu bokk am na ci ñoo xam ne ci seen turu famille ci seen mbàkke wala ci seen si wala ci seen ñas wala ci seen imam la wala seen lii la ñuy bëgg a def politique ba pare soo leen laalee ñu ne attaqué nañ diine bi saaga nañ kilifa diine yi parce que ñi ñuy wax kilifa diine en réalité ci benn poñ bi mooy ñi nga xam ne seen sant wala seen tur wala seen postulat waroon na leen teg benn seuil de respectabilité bi ñoom mais ñoo ko wàcc ndax xaalis taxul jàmm pour politique pour poste taxaw ne da ngay attaqué beneen parti soo solee yëre politique nag nit ñi dañuy sol yëre politique tontu la ci. Naby Vision. ko bëgg sa ñas safee nekkal ñas toog sa kër maam ñu lay ziar ñi la gëm di la ziar di la jox seen wekket ñoo mën a ñaanal nga ñaanal leen sooy dox ci diine bi kenn du la attaqué mais soo nekkee ñas pourquoi may wax ñas parce que man taalibe Baay laa. te man damay moytu tooñ lu mu ëpp mais li ma wax ci ñas moo valable ci Mbàkke moo valable ci si moo valable ci lépp tey ki nga xamante ni nee na sëtu Cheikh Ibrahima Ñas laa su toogee Medina Baye ñi ko gëm dem fa ziar ko suñu amee seen addiya jox ko su amee seen ñaan mu may leen suñu amee seen conférence woo ko mu jàngal leen kooku kenn du ko mas di wax leneen mais tamit ki nga xam ne sëtu Cheikh Ibrahima Ñas la am na droit ne man kat politique bi duma ko bàyyee waa nitu àddina rek damay ñëw politique muy sañ-sañam te man ma bëgg waa diine bi dugg ci politique bi mais boobaa nag soo waxee ñu tontu la jàppal ne yow mi décidé politique yow la ñu tontu mais tontu wuñ famille Cheikh Ibrahima Niass tontu wuñu sa maam Cheikh Ibrahima Niass tontu wuñ benn doomu baay yow la ñu tontu nit da ngay assumer ses responsabilités mu valable ci Mbàkke bi ki nga xamante ne nii Mbàkke la nga am sant Mbàkke nit ñi naan la Mbàkke bala may sa soo toogee sa Tuubaa wala nga toog sa dëkk bi la neex jàngale xasaay di jàngale alxuraan
ku la gëm ñëw jox la addiya ku wóolu sa ñaan ñëw nga ñaanal ko ay nit ñi nga bokkal pas-pas suñu wooyee ñëw ñu waxal ñu ci Sëñ Tuubaa nga waxal leen ci Sëñ Tuubaa ku bàyyi tarixam bàyyi diineem ñëw wax la dara dañ koy dóor ba muy bëgg a dee. mais soo demee nga ne man mii sëtu Mbàkke laa sëtu Cheikh Ahmadou Bamba laa waaye nag damaa bëgg a politique yaa ci am droit yaa ci am sañ-sañ maa la ci encouragé. Naby Vision. parce que loxo yu sell ñoo war a téye réew mi mais bés boo ñëwee ba dugg ci langue politique bi nga wax dara Dado Camara wala El Hadj wala Fatou wala keneen maalu mu ne man d'accorduma ci kii lu mu wax mu attaqué la bul taxaw nga ne Cheikh Ahmadou Bamba la attaqué bul taxaw nga ne tarixa murid la attaqué bul taxaw nga ne Mbàkke la attaqué neel man Mbàkke mu ne damaa bëgg a def politique te muy sama sañ-sañ man la attaqué su ma koy tontu damay teg fële murid yi ma tontu ko bés bu ma waxee nag ci Sëñ Tuubaa nit tontu ma ci Sëñ Tuubaa ma daal di ne ci Sëñ Tuubaa laay tontu parce que nit ñi dañuy def différence bëgg a jaxase réew mi moo toll foo xam ne kenn dootul làqatu ci diine kenn dootul làqatu ci lenn pour di xas ay nit te ñooñu duñ am sañ-sañu tontu la parce que suñu waxee nga ne sama diine lañu waa diine bii lañu bañ wala waa tarix bii lañu bañ bañuñu diine bañuñu tarixa bañuñu mag bu baax mais ku jógee foofu di wax ca loolu kenn du la tontu dañ la naan macha allah Naby Vision. mais nag ku jógee ci loolu ne da ngay wax politique dañ lay tontu ci politique kon bon la paix des cœurs jàmmoo waa APR une fois am leen jom am leen suñuy kersa mënoo leen ñu xëy toroxal ñu lekk suñ xaalis kuñ ci jàpp gardaaf bi ngay bëgg a dee di yuuxu kuñ convoqué ngay yuuxu ba pare ngeen ne da ngeen di jaxase Sénégal balaa ngeen di jaxase Sénégal yéenay jaxasoo parce que seen xol yi fi mu ne moo jaxasoo seen yuur yi moo jaxasoo vous avez le cœur aussi noir que le charbon parce que yaakaaroo na seen guuta ngalax bi dina jeex da ngeen doon naan ñii les jeunes politiciens les populistes yéen ngeen jàpp nit ñi di leen naan populiste jàpp nit ñi naan leen da ngeen di dem ay salon de massage jàpp nit ñi di leen xas di leen xànj yàlla daf leen ngeen xas leen ne leen da ngeen di dem salon de massage da ngeen a bon ay nit ñu bon ngeen ay salafiste ngeen ay dëmm ngeen ay rebelle ngeen façon tur bu bon bu na ngeen tuddee ñu ko Sénégalais yi ne patt ak organisé ngeen jël milliards réew mi foog nañ Sénégalais yi ay imbécile lañ ay vaurien lañ da ngeen di lekk ay milliards su politique jotee élection jot ngeen njëkkati 25000 maye fii 50000 maye fii après ñoom ñu jóg voté leen pour 5 ans ngeen di dund suñu kaw Sénégalais yi ñii soo leen joxee ñu lekk ba suur naan ba màndi ba bés ba jot ñu sañ sa ba jekk ca weeru koor ga dem voteel ki Sonko joxoñ muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye te bi mu fi toogee ba tey mën na ko matee na ko Naby Vision. biñ ko joxoñee Sénégalais yi fal ko léegi nag da ngeen di jàng suuratul muñ ngeen mën a muñ plus ngeen di wax Sénégalais yi di gën leen di jéppi kon lii moo nekkoon live bi maa ngi leen di sant di leen gërëm c'était Dado la révolté wax ji lépp lu ci dëng rek maa ngi ñaan ñu jéggal ma ko lépp lu ci jub yàlla suñu borom la moom mooy jubal moo ko jubal allez jërë ngeen jëf